gulu sama dañu jëm position ak ak mom ko daal do ak merci merci jëm jëm ak ci sa gorel machallah wal alam mena jëre jëf ñi wax rek né troupe théâtre bi ci tour ñu bon xam nga rek lata monsieur le maire di dem ñu andi li di troupe théâtre bi ñi la di xaar par nañ dal Ne kadar büyük bir değer olduğunu da bilmem lazım.